إله إلا الله لا إله إلا لا إله إلا الله باي فال لا إله إلا الله لا إله إلا الله باي فال لا إله إلا الله باي فال mukk yak sa waa kër nanu ca mboole faal lem du feewook suukër suukër faal atee doo ca mukk yak sa waa kër nanu ca mboole faal lem du feewook suukër ak ngërëk wan yoon wi taxa dem ci Yàlla kon wàcc nga fii day naayam am na lu war Baay Faal am na lu war Baay Faal am na lu war Baay Faal te mooy déglu ndigal bàyyi tere ku sax ci lii duñ la mbugal àjjana néeg la bu ñu tëj déglu ndigal bàyyi tere caabi ja Cheikh Ibra Fall yaay xeewal ëllëg lu waay ñàkk na yedd boppam ëllëg lu waay ñàkk na yedd boppam yow Faal leeral nga say mbir ko gumbaat yor noppam Cheikh Ibra Fall ommat nu Faal am nga sañ-sañu Rahmaan ayoloote buur ànd ca yaa kéemaane Allahu akbar Yàlla moo la jox lii ku la gëmul Faal du am tuyaa bay julli am nga maqaamaatu rijaalu lay Cheikh Ibra Fall nga maqaamaatu rijaalu lay boole ya seen ngëneel yaa hindalaay aw nga fu kenn dootu fa aw yaw moo tax nga am lu kenn amul ci mbir yaa andil nga nu Faal yow Ibra Fall andil nga nu Faal yow Ibra Fall andil nga nu Faal yow Ibra Fall du jeex àdduna ak àllaaxira tey ku ne Seex amoo morom àdduna ak àllaaxira borom Tuuba loo ko wax di bun saxiira àgg nga àggaleenu rek moo des nga man yu mu aljanaan boobee bis atan nga ñëpp yow la Yàlla jàppale ñu nu sun ndab yi Faal yaa mën a séddale addi yaa ko mën a bay di ko joxe Faal te yow soxla woo te dara Faal ndax yoonu murit fii mu yegg tey Cheikh Ibra dox na ci mission bu rëy te mission boobu li ci jiitu mooy ak taalibe nag moo war kenn ku ne ci ñun
ndax murid moom ndigal te képp koo xam ne yaa ngi jëfe ndigal ab taalibi nga. ci biir loolu nag ñoo ngi sant soxna Maymuna Jóob mi nga xam ne moo waral jataay bi ñu koy nuyu bu baax a baax di nuyu mboolem ku fi teew di yëkk kaddu yoo xam ne kaddu yu gàtt la nar a doon di kaddu yoo xam ne kaddu cant la ndax sant nag dafa mënta ñàkk ci ku la defal lu mat ñu sant soxna Maymuna Jóob ñoo ngi lay sant bu baax ci bis bu tedd bii di bisu Cheikh Ibra fàttaliku lu ku baax mën naa tax a baax maanaam teewee fu ñu fàttaliku ku baax tamit mën naa tax a baax ndax mën nga faa defe luy jariñoo te man yàlla mën na la caa fay aw yow te mën nga caa dugg àjjana. ci biir loolu soxna si ñoo ngi lay sant bu baax a baax di xamal ne soxna su baax la soxna su bëgg lu baax ndax bis yu mel nii ku bëgg lu baax rek moo ko mën a amal ndax ñeneen ñi ñoo ngi dem di woote yeneen i bis te nit ñaa ngi leen ci wuyu si kon bis bu mel nii képp koo xam ne kon woote na ko mate nañ koo sant kon daal ñoo ngi sant bu baax a baax ndax bis bi moom bisu sant la rek kon deesu ci def lu weesu sant di sant bu baax a baax xasida yu tedd yi nga xam ne moo doon fi bàyyi ko di waxi Sëriñ Tuuba te xasida yi mooy njariñu tey di njariñu ëllëg di nuyu bu baax jëwrin ji doon ko teewe di ñu gën koo xam ci Sëriñ Seexuna Mbaj jàng yi am na solo lool ndax fépp foo xam ne dañ fay waxi Sëriñ Tuuba te mooy xasida yi te xasida yi génnul ñett yii te mooy sant yàlla julli ci yónnante bi yeneen yi bu def ko ay ñaan kon képp koo xam ne dafay yëkkati kàddu yooyu manees nañ koo ñaanal rawat naa béréb bi mu koy yëkkati koo rawat naa ñi fi teew kon ñun bisu tey bi rafet nañ njort na képp ku fi nekk su fekkoon yor nga dara ci bàkkaar rafet nañ njort bàkkaar gi mën na dañ ngir lan loolu Sëriñ Tuuba wax na ne xaside yi fépp fuñ koy yëkkatee malaayika yërmaande yi dañuy teew ca jataay boobu te defe naa ne xaside yi niñ ko yëkkatee ci ni nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg woon ñu yëkkati ko te mooy al ixlaas mooy ñu sellal ko te defe naa ne bi ñu yëkkatee xaside yi ñëpp ñoo ngi teewlu xaside yi ngir sell gum sell ak malaayika yi fi teewandoog ñun kon loolu rek ak sant la kon daal ñoo ngi nuyu mbooleem ñi ci baas bi ñëpp bàyyiwuñu kenn di waxtaan nag waxtaan wu gàtt rek li nga xam ne mooy actualité moo xew ci dëkk bi li xew ci dëkk bi nag mooy mujjug jamono gu ñu nekk kenn ku ne ci ñun koo xam ne kilifa nga responsable nga war ngaa tiit jël say responsabilité ci xale yi ndax jamono ji toll na foo xam ne yàqute gi bari na lool ndax mujj la goo xam ne mooy mujjug jamono te mujjug jamono nag danga ci seen lu ne alayhi salaatu wasalaam waxoon na ko ne soo leen demee ba jamono yàqu di ngeen gis xeetu ñaawteef wu ne di ngeen ko gis te fi jamono toll ku ne xam na ne ñaawteef yaatu na lool ndax li nga xam ne sama boroom alagoon na ci aw xeet wu lëmm te mooy li ñu wooyee ngóor jigéen muy mbir moo xam ne mbir mu danger la léegi nag yàlla ak jamono yàqu gum yàqu dox na ba réew mii ñuy wax réewum Sénégal nit ñi ñoo ngi xool ci loi bi nga xam ne moom la ñu wootee ci assemblée nationale bi ñuy xool naa ndax dañ koo war a daganal wala wareesu koo daganal kon defe naa ne suñ demee ba naan ndax dañ koo war a daganal ak waruñ koo daganal kon defe naa ne kenn ku ne ci ñun war naa jël ay responsabilité am li waral mu jël ay responsabilité mooy loo xam ne sama borom def cee alak aw xeetu lëmm ñu dem ba am réew moo xam ne dañu wax naan dañ ko fee war a daganal ak waruñ ko fee daganal kenn ku ne ci ñun kon war naa tiit tey tamit ñu xam li ñu fi indi xam li ñu fi bàyyee ndax jataayu murit moom rawat nag jataayu jullit fuñ nekk war nañu fàttaliku li leen fi indi ak li leen fi baax mission bi ñu fi indi nag benn mission la mission bi mooy li yàlla ne wa ma xalaqatul jinna wal insa
bindu ma nit ak junne lenn benn sabab moo waral ma bind leen mooy ñu jaamu ma képp moo waral ma bind leen. kon nit ñi yàlla bindu leen ngir ñu nekk ci àdduna bi maanaam di nelaw soo yeewoo nekkaat yi te guddi jot nga tëdd da ngaa war a xam li la fi indi te mooy jaamu yàlla mooy li yàlla digle nga nekk ca li yàlla tere nga bàyyi ko. tey tamit ñu gën a sellal bu baax a baax suñu taalibe ndax taalibe gi lu bari ci taalibe gi seetlu nañ ne moo ngi mel ne luy wàññeeku gi nag li ko waral mooy am na ci ñu rax ñoo xam ne bokkuñu woon ci mbir mi. te léegi nag ñoo ngi tàmbalee def ay ñaawteef di ko jëmale sax ci yoon bii nga xam ne moom lañ bokk te mooy yoonu murit te mooy yoonu Serigne Touba. ñaawteef yooyu kenn ku ne war naa jël ay responsabilité am fa Cheikh Ibrahima Fall tegoon ab tànkam mu jéem faa teg ab tànkam loolu nag dara jiituwu ci lenn lu dul ndigal nag ci kan ci ki war a digle mooy ki fi nekkal Serigne Touba lu mu wax moom la lu mu waxut waxuñu ko ci ay kàddoom la ñu tënk lépp loo xam ne wax nañu ko ñu def ko lum ñu tere ñu jéem koo bàyyi te bàyyi réseaux sociaux yi nga xam ne dañ cee concentré wu yeneen ni nit yoo xam ne kenn xamul fuñ bàyyi ko waxtu wu ne ñuy jël ay kàddu yu ñaaw di ko jëmale ci yoon bi loolu nag nekk na phénomène boo xam ne phénomène bu xew la kon loolu kenn ku ne ci ñun war na cee jël ay responsabilités am ba pas-pasam ci sëriñ bi waxtu wu ne nay gën di delleeku ndax Serigne Touba mi nga xam ne moom la ñu yaakaar te ñun ñii ñu bokk ci njabootam Serigne Touba moom wóotiwul woon lenn lu dul nee na dafa fekk lil Moustapha nawaytuma yu jaddidu sunnatahul xarra wa inni ahmadu Serigne Touba mission boobu donc la amoon mission bi mooy dafa ñëw fekk li nga xam ne moom la alayhi salaatu wassalaam woote woon jamono bi mu ñëwee nag mu mel ne loolu dafa mel ne dafa raaf biir raaf googu Cheikh Ahmadou Bamba ñëw yeesalaat ko mooy baydi woowu ma wax ci arab bi kon léegi nañ tënku ci loolu kenn ku ne ci ñun na jaamu yàlla te maandu tey rafetal xam ne adduna bi ñëpp dañoo war a xamante te it di jariñante lépp loo xam ne nit képp koo xam ne am na kum tane lam ko tanee nag ko ca dimbalee muy xam-xam muy alal muy leneen ndax social l'islam moo ko sanc te social li tax l'islam sanc ko lenn képp la mooy dimbalante mooy def solidarité moom lañ naan social kon social boobu suñ seetloo mel na ne dafa xaw a tumranke fi jamono toll biir tumranke googu nag nit ñi da ngay gis koo xam ne dafay dem ci màggal wala cant wala leneen wala béréb boo xam ne sax woote wuñ fa yàlla woote wuñ fa yónnante bi lañ fa woote mooy ay caaxaan kaay leen ñu caaxaan nit ña wuyu si fa ca biir caaxaan yooyu ñu jël seen alal di ko financé ci yoonu caaxaan kon béréb yu tedd yu mel nii war nañuy jël suñu alal di ko ci def di dimbali ñi nga xam ne ñooy way néew doole yi ñi néew doole nañ leen di dimbali te yàlla tax kenn ku ne koñ ba nga nekk koo fa tane dimbalee ko te yàlla tax ndax ku xam ku ne xam na ne dëkk bi ni muy doxee lépp dafa yokk dund gi yokku na courant bi yokku na lépp yokku na da ngay gis koo xam ne dafa tawat dem ci hôpital ba du am lu mu fajoo ci jamono boobu yaa ngi gis ku yor ay milliards di ko financé ci ay caaxaan nit ñi teeñoo dellu ci yàlla xam li ñu fi indi ak li ñu fi ba te ñuy dimbalante yàlla te yàlla rek tax ci dimbalante googu te ñuy xam ne puukare wu am ak wane wu ak di yëkkati daraja amul njariñ ndax daraja yàlla moo koy joxe te mooy xool ku ko soob mu jox ko ko ngëneel yàlla moo ko moom mooy xool ku ko neex mu jox ko ko alal yàlla moo ko moom mooy xool ku ko neex mu jox ko ko da ngay gis nit ku farlu lool mënta am dara nga gis nit ku yaafus lool fu mu toll di am kon loolu kan la du yàlla kon léegi mbir mi nañ ko sellal te dimbalante te yàlla tax nit ñi sonn nañ lool ki nga xam ne nag moo jiite réew mi di Macky Sall di njiitam réew mi moom tamit am na ci loo xam ne tamit warees nañ koo ko wax ndax fi ñu waxee ni média la mën na jàll ba jote ci moom mooy na yërëm askan wi nit suñ la jiitalee ña nga tane da nga leen di yërëm saw xeet da nga leen di yërëm saw askan da nga leen di yërëm te yàlla rek tax na wàññi dund gi te yàlla rek tax
na wàññi dund gi xam ne nit ñi sonn nañ te nit ñi bañ koy fal dañoo am ci moom al amaana mooy kóolute googu defe naa ne xoli Sénégalais yu bari dañ na ci nit ñi wóolootuñ Macky Sall ndax jabote bi bari na lépp am na waaye ci biir loolu sax du ma yaatal sax ci mbiru état waaye damaa xam ne état bi ni muy doxee moom dafa jéng rek ndax ñu néew doole ñi gerte wuñ leen ña ca kaw ga rek ñooy dund ña ca kaw ga ña jote am baraaloo nekk ca kaw ga ñooy dund ñeneen ñi nga xam ne amuñ pexe dund ñoo ngi sonn tàllal loxo bi dafa bari te loolu warees nañ koo mën a xeex mu jóge ci réew mi am na xaalis am na lu ne waaye da ngay gis nga yàpp ne réew mi yërutub xaalis te milliards yaa ngi ci compte bancaire yi ñu tëj ko fa te ñoo jël milliards yooyu financé ko ci yoonu yàlla ngir soo tàmbel ci sa bàmmeel mu mën la faa fekk Serigne Touba nee na ñi nga xam ne ñooy way dund yi waxtu wuñ faatoo dugg ci seenu bàmmeel ku ko laaj ana lan nga bëgg mooy lu dul delluwaat ci àdduna ngir jaamu yàlla donte benn saala sama man caa jariñu mu man maa jariñ aw yow kon teeñoo dell ci yàlla kon soxna si kàddu gi duñ ko guddal ndax waxtu wi xaw na xat tey programme bi xaw na bari lool dañoo amoon kàddu yéene àggee ko ca ñi nga xam ne suñuy mbokki taalibe lañ ñu laabirante te yàlla rek tax waaye daal li ñuy yàq mooy sant nañ bu baax ci bis bi ndax bis bi su la neexoon mën nga koo tudde keneen waaye jagleel gi ñu ko jagleel ñun dañ cee sant yàlla bu baax a baax kon daal ñoo ngi sant bu baax di ñaanal ñëpp jàmm jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi fi teew ñëpp kenn ku ne ci turam ak santam ginnaaw li jiitu loolu ñoo ngi nuyu alxalifatul xam bi taarixatil muridiya a cheikh Mouhamadul Muntaxa ko ñaanal suñ borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér di nuyu bu baax mboolem njabootu Cheikh Rafal gi di nuyu soxna si nga xamante ni moo woote bis bi di soxna May Jóob wax dëgg yàlla man naruma woon a jël kàddu sax ndax sëñ Baara li mu wax doy na sëkk waaye dafa am loo xam ne faaw ñun ñëpp ñi am ci ab taxaw seetlu xool leen bis bi ni mu mel ak mbooloo mi ni mu baree ki ko woote kan la di jigéen te àndut ak fondation àndut ak daayira àndut ak dara pas-pasu boppam la ko wootee kon loolu ñun ndaw ñi taxaw ni war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax a baax man loolu point boobu moo tax ma jël kàddu gi ndax moom mi jàmbaar la lool xoola ñi fi daje ñi ñëpp moom muy jigéen man leen a dajale xoola acte boobu ak pas-pas boobu ci loolu lañ war a roy du soxna May dafa woote bis bi rek ñëpp ñëw pour xéewlu déglu jàng yi dem war nañ roy ci maanaam li ko tax a woote pas-pas a ko tax a woote tey jàmbaar la ndax lii ñaare boo ko daan fekk mbooloo ñoo ko daan tënk di ko defandoo menn moom mu jaayante ñëpp fekk si ko ci kon war nañoo gën a góorgóorluwaat ci bëgg lu baax doom te jigéen moo mën a dem bay taxawal lii ñëpp di muy mel nii ci pas-pasu boppam loolu ñëpp war nañ cee roy ndax moom mi tey ji leader la ndax lii mu def ndaanaan dëgg moo koy def mo soxna May yàlla na la yàlla gën a taxaw te suñ borom gën laa jàppale adduna dara pas-pas rek moo am solo nit ki loo gis mu taxaw pas-pas moo ko jàllale yoon wi fi mu àgg fii pas-pas moo ko fa àggee du ay moyen du financement lépp ci pas-pas la tegew kon yàlla na la yàlla jàppale ñu sant bu baax sëñ Modou Fall mii di sa xarit ku la xam-xam la ak moom muy jàmbaar lool ak sëñ Modou Ayda mii di sikkar ñoo ngi leen di sant bu baax a baax di nuyu bu baax sama nijaay ji ma fekk fii sëñ Serigne Diagne me di jàmbaar lool di nuyu njabootu Serigne Touba gi nga xam ne sëñ Baara daa ànd ak moom muy ay rakam ñu ngi nii toog ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen sant bu baax a baax sëñ Baara soxna May nee na sant na la bu baax a baax a baax te gërëm na la bu baax a baax a baax ndax lii bi mu koy def yëg-yëg rek la ko defee ak pas-pas ak maanaam am ak cofeel sa digganteek moom loolu moo tax mu def ko waaye du lenn ngir yàlla rek moo tax mu def ko te yow mi mu ko defal xam nga li tax mu def ko ndax May mi moom am na ku ne nituk nit ñi la kon bu jëlee bis bi tudde la ko wax dëgg yàlla pas-pas la ak yëg-yëg moo tax mu def ko kon tamit soxna May sëñ Baara mooy mi ngi lay santaat baax man mii tamit maa ngi lay sant sama santuk bopp ndax moom ni ñu demee dafa yaatu te wax dëgg yàlla yàlla na la yàlla gën a taxaw te yàlla na la yàlla gën a jàppale man xam naa sa taxawaay xam naa sa doxalin kon yàlla na la yàlla gën a taxaw te gën laa jàppale ci barkeb Serigne Touba li ñit mag ñi tax nga woote lii daal moom ñooy ñaan yàlla na la yàlla tax ci seen barke te defal la ndimbal fa nga bëgg ak yaa ko xam yàlla na la fa yàlla àggale maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan ñi fi teew ñëpp yàlla na leen yàlla defal ak mucc defal leen ay xéewal kenn ku ne lay sëg bëgg yaa ko xam yàlla na la ko yàlla defal ci barkeb Serigne Touba.
La ilaha illallah bye bye muridina la ilaha illallah. di nuyu mbooloo mi jóge kër Cheikh Abdou Bali ñu bokk ak ñoom liggéey bi di sant Cheikh Abdou bu baax a baax moom tamit di ko jox yéeguwaay bi gën a kawe di ko ñaanal yàlla ak yonent bi sëñ Touba lépp lu mu sémb rek yàlla na ko sëñ Touba eggale. di siyaare mboolem ñii ñu bokkal liggéey bi ñoom ñëpp tamit di siyaare mbokki jullit yi mbokki taalibe suñu dëkkandoo yi di siyaare soxna say Jóob mii ndax bu jógee ku nekk xam na ne boo jógee dañ may gis ci ginnaawam ku ko gis kër Cheikh Abdou rek daanaka di nga ma gis ci côté am ñu sant may mii ko dara jaale bis bi tamit bu baax a baax ndax nag mbokk am na waaye gën a bëggante tamit da cee am bàyyi na fi ñëpp tamit tax na say na bu mi ndax mbaaxam rek say ku ñàkk kiñaan la nag sama rakk la nag xaj na lot naa ci di ko waxal ay mbaaxam waaye macha allah say daal amul benn kiñaan ñu ngi koy ñaanal yàlla ak yonent bi lépp lu mu bëgg rek yal na ko sëriñ Fallou Mbacke sëriñam bi defal barkeb Seexul Xaddiim sant nañ mbooloo mi yëpp gërëm nañ ñëpp siyaare ñëpp jot li leen ñu Cheikh Abdou ak cant bu baax a baax ndax nag sëriñ bu aw bu mat a wéeru la nag te ku mat wéeru waay la te nag nee nañ boo wéeroo fa jara wéeru doo yomb ba max sant nañ ko gërëm nañ ko jox nañ ko nuyoo bi bu baax a baax jërëjëf wasalaam